tey ci Sosowo dafa kaw may tey leen ci Sosowo may dafa kaw tey leen ci jërëjëf mbokk yi ñu ngi ci 4e combat de la soirée dox ci diggante jàpp daan jàpp jeex ak Géej Senior ñu ngi ci arène nationale arbitre bi soufflé na diggante jàpp jeex ak Géej Senior jàpp jeex moo leen war ginnaaw géej ngeen jàkkaar lool diggante jàpp jeex ak Géej Senior xeex ñoom ñaar xeex sëkkatal na ko boofaat na ko lu mu koy def Géej Senior kal na ko ma ngay bañ jàpp bañ na ña nga ca suuf ña ngay bëre ñoom ñaar ma koy mboot ma ngay bañ ña nga ca suuf ña ngay mbootante daanu na daan nañ ko daan nañ jàpp jeex Géej Senior daan na ko mi ngi noonu ma nga ja suuf jaaxle na jàpp jeex mi ngi noonu ma nga ja suuf xool ko ma ngay xool supporter ya oh li mobilisé dafa bari mais dafa concentré wul ci combat matu dafa amul concentration dafa topp supporter yi rek mi ngi noonu oh mi ngi noonu yàgg nañ ko wax bëre arène du bëre koñ du bëre koñ supporter aussi boo leen di bëreel yàgg rek nii ndax say supporter buñ dikkee nga bëgg li ñuy def nga bëgg ko rek mën ngaa juum Kara daa juum mi ngi noonu moo tax ma ngay jooy metti ndax li mu ci ay supporter daa bari mobiliser côté bët gànnaar ak côté saw mais fi mu toll nii ña ngi koy yóbbu muy bañ ña ngi koy lëng ma ngay bañ mbër buy dugg ci géew day oyof waaye buñ ko daanee day dis kenn waaw fi mu moo tax mi ngi noonu ñaar a koy yóbbu mu ëpp une tonne de buy ñëw ci géew menn moo may ànd waaye bu daanoo ñeent koy génne waaw ma ngay dem ma ngay jooy di dem